asalaamaaleykum mbokki internet xam ngeen ni nag ba waa France 24 ak RFI dalalee président Macky Sall après nag dañoo mujjee dalal rek kile di Khalifa Ababacar Sall ngir waxtaan ak moom ci lu xew ci réew mi actualité ak surtout élection locale yi di waaj a ñëw waaye li ñu gën a fësal ci waxtaan boobu mooy Khalifa Sall dafa joxe rek xalaatam ci dossier bi am ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. xam ngeen ni nag mbirum dossier boobu depuis ba ci yoon tegee loxoom yàgg na defagum na fi sax 9 mois te ba tey jile justice daal dafa mel na nanguwuñu baral seen liggéey ngir rek sax procès su waree am mu am ndax nag ki fi nekkoon meeru Ndakaaru dafa ñaawlu rek exploitation politique bi nga xam ne moo am ci dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi moom nag dafa jàpp ni rek problème boobu Macky Sall ak ay ñoñam ñoo nekk ci ginnaaw di pousser Adji Sarr ngir mu yàq deru Ousmane Sonko ndax lan ngir rek Sonko ñu dugal ko ci kaso bi. ndax moom daal dafa ni Macky Sall su xamee ni rek wala mu gis daal ab opposant mën naa nekk principal adversaire politique am dalay faagaagal rek jëlee la ci géewu politique bi comme moom ni ñu ko defee. Khalifa Sall nee na anam bi nga xam ne justice su Sénégal te na ko dossier bi ci ngay xam ni rek ni doxaluñu benn yoon xanaa lu dul xool rek nu ñu mën a yàqalee Ousmane Sonko surtout nag yàq carrière politique am ci réew mi ndax nag su doon ab simple citoyen moo amoon problème ak Adji Sarr kenn du ko médiatiser teg ci waxtu bi ñu ko convoqué ci la ñu koy déféré mujjee ko jugé te kenn du yëg waaye cas bi lu tax mu agsi ba fii mooy Ousmane Sonko opposant la te Macky Sall moom bëggul opposant bu koy sonal moo tax nag justice sénégalaise bi rek daal jàppoon ni lii occasion la ngir ñu denc Ousmane Sonko ci kaso bi waaye askan bi ci boppam ñoo leen si bàyyiwul ndax gis nañu manifestation yi nga xam ne ñoo amoon ci weeru mars bi lee ngir jàppale njiitu Pastef bi di Ousmane Sonko. waaye loolu yëpp taxul rek Khalifa Sall daal dal ci kaw Adji Sarr ndax nee na Adji li muy dund jamono ji metti na lool ba moom sax dafa mel ni sax da koo mujjee yërëm Khalifa Sall daal dafa jàpp ni rek Adji Sarr mën naa nekk doomam wala sax mu nekk doomu père de famille yu bari fii ci réew mi te nag dañu ko war a jàppale préserver ko ndax xale la te ay magum jëmm ay politiciens dañu ko dugal ci guuta te xale bi daal mënatu cee génn ndax nag politiciens yi nekk ci nguur gi dañoo abusé ci naïveté Adji Sarr ngir dugal ko ci situation bu mel nii ba tey Khalifa Sall dellu si wan na ci problème mu Adji Sarr ak Ousmane Sonko ni ñu ko médiatiser te mënoon na see sax ñàkk ak tamit Ousmane Sonko mi nga xam ne dañu ko mujjoon placé sous contrôle judiciaire te ajuma ju jot rek mu war a dem tribunal nee na tamit ñu delloo rek Ousmane Sonko passeport am bi nga xam ne dañu ko confisqué woon ba mënul génn ci bitim réew rek seeti ay militant wam jamono ji nag Macky Sall bépp opposant bu mu gis ni rek yaa ngi koy bëgg a suul dina la jugal nga am ay problème ak yoon muy moom Khalifa Sall def nañu ko Karim Wade def nañu ko Ousmane Sonko tamit def nañu ko